asalaamaaleykum waa Codice della Strada ñu jàll ci yeneen demande yi di jàll ci beneen bi nga xam ni ci 25e argument bi non ci argument yu mujj yi ci la nekk kii symbole bi boo ko gisee batterie bi lay représenté li nga xam ne moo jëm ci wàllu courant mu ne il simbolo raffigurato symbole bi ngay gis ni symbole mooy image bi ngay gis ni c'est collocato su una spia di colore rosso bu fekkee dañ ko branché dañ koy boole ci tableau de bord bi ak spia lumière boo xam ne dafa rouge permette di capire se la batteria viene correttamente ricaricata o meno dall'alternatore mu ne da lay permettre nga mën a xam ndax batterie bi alternatore mi ngi koy caricare mi ngi koy charger correctement wala chargé wu ko è vero xam ngeen oto boo ko taalee boo koy taal batterie moo lay permettre nga taal ko mais boo xasee ba taal buy daw alternateur bi day charger batterie bi boo ko soxlaatee mu mën ko taalal bu fekkee nekk du ko charger nag bii day tàkk rouge continuer di dem loolu nag dalay xamal ni am na problème è vero beneen bi ci toppaat vero la dafa wax ni per diminuire l'inquinamento dell'aria bu fekkente ni da nga bëgg a wàññi pollution atmosphérique inquinamento mooy yàq-yàq yi nga xam ne moom la oto yi def ak gaz yi ak kii yi nga xam ne day yàq jaww ji ba kenn du mën a noyyi lu normal inquinamento boobu nag bu fekkee da nga bëgg a wàññi dañ ci bëgg a bàyyi sa waar nga xam ne da nga bëgg a wàññi pollution bi non bisogna accelerare e frenare spesso durante la marcia del veicolo mu ne kon jarul ngay accélérer lu bari ak freiner lu bari jamono ji oto bi daw è vero maanaam topp véhicule bi di freiner rek di accélérer rek mel ni kuy fo loolu day polluer bi ci toppaat vero la dafa ne è obbligatorio regolare la velocità nei passaggi stretti mu ne dafa obligatoire boo ñëwee ba diggante yi nga xam ne dafa strett dafa xat nga régler sa vitesse nga wàññi sa vitesse è vero beneen bi falso la dafa ne quando in un centro abitato bu fekkee da nga dugg ci biir dëkk bi il conducente di un veicolo si imbatte in un corteo chauffeur mi dugg ci dëkk bi dem ba dajeek ab corteo mooy mbooloo moo xam ne dañu ànd di def manifestation wala di dox nga dem ba dajeek ñoom mu ne deve regolarsi in base alla sua densità daa war a ñëw ba tolloog ñoom ba tolloog il corteo bi oltrepassandolo o interrompendolo qualora sia possibile bu demee ba am possibilité pour dog corteo dugg seen diggante rek mu def ko è falso li mu war a def mooy taxaw may leen ñu jàll wala boo amee fu ñu jàdd te du leen déranger mu jàdd waaye bu mu dugg seen biir beneen bi vero la dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi nga gis nii si trova all'incrocio con una strada con diritto di precedenza mu ne yaa ngi koy fekk ci boo demee bay daje ak strada boo xam ne dafa am diritto di precedenza è vero foo xam ni yow mi nga xam ni yaay dugg ci strada boobu yow amoo precedenza mi strada boobu oto yi fa nekk ñoom ñoo am precedenza moo tax yow nga gis stop è vero beneen bi ci toppaat falso la dafa xam ni segnale mobile triangolare mooy triangle boobu nga xam ni oto bu ne war na ko am obligatoirement pour boo paane mën ko def ci ginnaaw di pericolo deve essere posto sul carico accidentalmente caduto sulla carreggiata mu ne bu fekkee da nga am loo carico woon ci oto mu daanu ci strada bi muy dul diis loxo mënoo ko jël dugalaat ci oto bi mu ne da nga war a jël signal bi teg ko ci kawam è falso doo ko teg ci kawam da ngay dox ci ginnaaw lu sori teg ko fa mais doo ko teg ci kaw carico bi beneen bi falso la dafa ne lo stato di shock état de choc ci boppam si manifeste sempre con un forte aumento della temperatura corporea mu ne ni nga koy xamee ci nit ki mooy yaramam day tàng jër mu ne bu ko defee ci nga xamee ni mi ngi en état de choc è falso ku nekk en état de choc day liw day am sudorazione fredda lay am beneen bi vero la dafa ne l'uso degli indicatori di direzione maanaam utilisation signal de direction yi è necessario quando si effettuano manovre di retromarcia mu ne yaa ngi koy soxla mi ngi am solo bu fekkente ni da ngaa def retromarcia da nga arrière mu ne booy arrière da nga war a signaler è vero booy arrière da nga war a signaler beneen bi vero la dafa ne il vigile mooy vigile bi disposto con le braccia ad angolo retto bu fekkee dafa def loxoy angolo retto mooy angle droit comme ci image bi angle droit mooy mu tàllal benn loxo banque beneen bi comme ni ko gisee ci figure bi consente la svolta a sinistra ai veicoli che arrivano dalla sua sinistra mu ne day permettre véhicule yi ko dikkee càmmoñ moom vigile bi ñu jàdd seen càmmoñ è vero lii sax def naa ci benn vidéo YouTube boo xam ni maa ngi ciy expliquer lan mooy sinistra lan mooy destra bu oto bi ñëwee fu mu war a jaar ak yooyu bu ñu demee ci YouTube danga ko gis beneen bi vero la dafa ni la fermata di un veicolo fermata véhicule è la temporanea sospensione
della marcia per esigenza di brevissima durata mu ne fermata te naa ko expliquer léegi mooy nga taxawal oto bi taxawaay boo xam ne brevissima durata lay doon du yàgg loolu mooy fermata bu yàgg rek sostale laa doon. beneen bi falso la dafa wax ni il pannello integrativo in figura pannello integrativo bi nga gis ni ci image bi indica l'orario per il deposito della spazzatura mu ne dafay indiquer heure bi nga xam ni ci lañu war a wàcc ci lañ fa war a tege mbalit mi maanaam heure bi nga war a génnee poubelle bi mu ne moom lay indiquer est falso kii li muy indiquer mooy lundi ba vendredi 21h ba 4h du matin dañuy tere ku maanaam oto bii day ñëw nettoyer strada bu fekkee dañ ko boole ak signal divieto di sosta mooy kon heure boobu bu fi kenn gaare ndax dañuy nettoyer strada bi. beneen bi falso la dafa wax ni gli specchi retrovisori devono essere utilizzati per un controllo della strada dietro il veicolo mu ne seetu rétroviseur yi dañ ko war a utiliser pour contrôler strada li nga xam ne moo féete ginnaaw véhicule bi ogni volta che a un incrocio si intende proseguire dritto yaa ngi ko war a def rek saa soo xam ne da nga ñu ci incrocio ba pare bëgg a dem tout droit est falso ak foo mën a dem da nga seetu rétroviseur yi moom dañ ko war a utiliser. beneen bi vero la dafa ne durante il sorpasso jamono ji nga xam ne yaa ngi def sorpasso di un veicolo a motore jamono ji nga xam ne yaa ngi koy sorpassare veicolo a motore boo xam ne ñaari pneu la yore soprattutto se ad elevata velocità rawatina nag bu fekkente ni yaa ngi daw lu bari si deve mantenere una buona distanza laterale di sicurezza mu ne da nga war a doxal mantenere mooy doxal si diggante ak moom distance latérale bu doy latéral mooy pegg ak pegg wet ak wet waaw boo koy sorpassare war nga bàyyi ci si diggante ak moom espace bu doy bu bañ ko laal bañ ko daane è vero. beneen bi vero dafa la responsabilità per danni connessi alla circolazione dei veicoli responsabilité ku ne xam na lan mooy responsabilité boo defee dara da nga war a gàddu responsabilité bi mu ne responsabilité bi nga xam ne mi ngi jóge ci daan yi yàq-yàq yi nga xam ne moom la véhicule bi def ci circulation bi et a carico del conducente mu ne chauffeur bi ki doon dawal moo ko war a gàddu se si tratta di responsabilità penale bu dee responsabilità penale ma jox leen exemple man ma yor sama oto gaare ko fi nit ñëw ne àll ma oto bi ma dem doxi sama course te ñëw ma daal koy àll mu dem def ay problème bëkk nit wala mu tooñ ba def erreur bu mag ba nit faatoo ci exemple léegi nag loolu kan moo ko war a gàddu man mi moom oto bi wala moom mi ko àbbu dem def erreur boobu bu boobaa ki nga xam ne moo doon dawal mooy chauffeur bi moom mi àbbu oto bi moo xam yow yaa doon dawal wala keneen moo koy dawal mais chauffeur bi moo war a gàddu responsabilità penale boobu è vero. beneen bi falso la dafa wax ni quando si deve far scendere un passaggero bu fekkente ni da nga war a far scendere maanaam wàcce ab passager koo xam ne ni ko doon yóbbaale bisogna tenere presente che l'apertura della portiera di destra è priva di qualsiasi rischio e pericolo mu ne da nga war a tenere presente mooy da nga war a bàyyi xel ci ni apertura portiera di destra ubbiteg porte droite bi è priva amul benn risque ak danger bu mën a doon è falso moo gën a néew ay risque mais am na risque mën ngaa ubbi porte bi am kuy dox ñu dal ci porte bi mën ngaa ubbi porte am ku yor vélo ñu dal ci porte bi kon am na risque am na pericolo. beneen bi vero la dafa wax ni nell'eseguire la manovra di sorpasso jamono ji nga xam ne yaa ngi bëgg a def sorpasso occorre regolare la velocità mu ne da nga war a yemale sa vitesse in relazione a quella del veicolo da sorpassare par rapport ak vitesse ki nga xam ne moom nga war a romb yow bu fekk oto daa ne sa kanam nga ne kii dafay yeex dama ko war a romb faaw nga régler sa vitesse par rapport mooy yow nga yokk sa vitesse ba mën ko sorpassare bu fekkoon moom mi ngi daw 50 km/h yow ngay daw 50 km/h bëgg ko sorpassare du sotti faaw nga xool li muy daw yow nga yokk ko teg ci dara pour passer ko è vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ni il valore della distanza di sicurezza maanaam booy xayma distance de sécurité distance de sécurité mooy distance bi dox sa diggante ak oto bi ne sa kanam da mantenere da una macchina sgombraneve distance bi nga xam ne moom moo war a doxal sa diggante ak macchina sgombraneve mooy oto yooyu nga xam ne dañuy buux nees bi di ko wàcc strada bi in azione buy def liggéeyam mu ne distance boobu war naa man almeno 10 mètres è falso 20 mètres la war a doon pas 10 mètres. bi ci toppaat vero la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni consente di circolare entro i limiti massimi di velocità vigente per quella strada mu ne daf lay permettre nga circuler entro i limiti maanaam 30 km/h yi dañ doon wax ni moo doon velocità minima léegi nag bu la neexee daw lu ko yées mais bu la neexee daw lu ko ëpp mais nag
limite maximum bu ko dépassé strada bu nekk am na limite maximum strada bu ngeen nekk nga waroo ko dépassé. beneen bi vero la dafa wax ni pur avendo acceso le luci anabbaglianti mu nekk ba nga xamante ni taal nga luci anabbaglianti yi si corre il rischio di abbagliare gli altri se le lampade sono montate in maniera errata mu ne mën nga abbagliare mën nga gêner yeneen utenti yi yeneen chauffeur yi ne ci strada bi bu fekkente ni lampe bi dañ ko monté in maniera errata maanaam liñ ko monté baaxul kon non sono omologate wala lampe yi du lampe yu baax du lu original loolu boo ko taalee même bu dee lu ci anabbagliante nga xam ne waru gêner kenn mën naa gêner ay nit è vero. beneen bi vero dafa ne il segnale mobile triangolare segnale triangolo boobu di pericolo deve essere posto sulla corsia occupata dal veicolo fermo o dal carico caduto mu ne dañ ko war a def ci corsia bi nga xam ni véhicule bi taxaw moo ko occupé wala carico bi nga xam ni moo daanu maanaam fu mu daanu fu mu nekk wala fu mu daanu foofu nga war a monter triangle bi è vero.